ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا bismillah naafila guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ñeent ku ca julli la mu julli woon ca guddi ko njëkk moo di guddik ñaar fukkeel ga ak juróom ñett te moo di ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak watiini juróom yoon ak qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom yoon ak qul huwallaahu ahad juróom yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj insha allah. yàlla na sama borom defal ñu dégg ak topp nangu loolu suñu jaamu yàlla barke Seexul Xadiim. ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته حمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس سوقا نكمدا